entre visa États-Unis wala visa Boston ban ngay jël. visa États-Unis lay jël. États-Unis. non xam nga États-Unis moo ma gënal daal lu mu fay dégg daal xam nga rek lu baax daal la fa nekk daal. ah xanaa visa pour Boston. Enfin, les deux. Si j'ai les deux, c'est bon. man bu États-Unis moo ma gënal quoi. parce que foofu moo gën a kii quoi. moo gën a am kii xaalis quoi. Je crois que je vais choisir un visa pour Detroit. man daal États-Unis fële sa miir nekk quoi vraiment. waaw parce que xoolal bon son aussi. foogu mën déglu aussi am parce que xam nga tamit génération bi ak lu mu àndal quoi mais génération bi fi ñu toll nii li fi xew mooy dem États-Unis xam nga changer tuuti air aussi mën a déglu tamit aussi bon son parce que tamit ci biir dund la bokk xam nga parce que xam nga rek fu la ngand yëpp nekk parce que ñun tamit ay noir lañ quoi xam nga ay noir lañ mais suñu maam yi foofu lañ nekk États-Unis kon ñun. kon suñu maam yi foofu lañ jógee wala. foofu lañ jógee. ñun ñëpp fa lañ jógee parce que ñun tamit ay américain lañ parce que man boo ma xoolee maa ngi nii 1m95 la dèjà kon damaa jur Sénégal rek mais bokk ma fii. musu ma gis ñoo xam ne vraiment ñi may wax ne moom ñoom Boston lañ jógee quoi ñu jógee États-Unis ñoom rek laa mus a dajal vraiment ma gis seen situation mu baax trop quoi loolu tax ma bëgg a egg fa rek. Bon, moi je préfère les États-Unis parce que je suis anglophone en premier lieu. bon man Boston moo ma gënal ah waaw bon parce que États-Unis bon man maa ngi fay dégg affaire yoo xam ne bon xam nga. ci ni ma ko gisee nii bon newuñu ci bon jàmm jooju daal xam nga bon taman toujours jàmm rek laay